suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. nuyoo boobu ñu ciy jiital suñu xalifa général Seydina Alioune Cissé di ko ñaanal yàlla may ko wéru jëmm ak wéru xel pas-pasam ak yéeneem ci tool lislaam mu matale ko ci keppaar Cheikh Moussa ñu ànd ko di ziar mbooleem mbokki taalibe jataay bi di ci jiital sëñ seet di ko ndokkeel bu baax ci yitte ji di bégee góor yàlla yi di sant ki nga xam ne mooy sabab jataay bii tey muy sëñ Keeba mii dëgg-dëgg tey jii bi ñëwee ci moom xam ngeen ne soññe nañu ñun ñi daayira leen di nekk ci suñ buntu nekk kon moom ndeke ne gis nga ko lu ci bari nag bu fa jógee day dox de xoolal doxee Cambérène 2 minuit jot nga doxee Cambérène 2 njaab jëm si fi te boo war a xëyee liggéeyi yàlla na yàlla gërëm jéego yi te barkeel ko waaye li muy jàngale rek mooy li ñu def ci moom jaral na ko loolu rek lay jàngal te ni muy ñëwee ci ñun daayira lay wëree di dem feneen daayira loolu pas-pas ak yitte la yal na yàlla sàmm la dool la ndimbal ak kaaraange jox la waruwaay ndaam jox na la waruwaay nag ndax mbaamam borom dëkk bi ci nga waaye yàlla na la jox waruwaay ba foo bëgg a dem daayira dem fa yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def di bëggee jataay bu baax di siyaare mboolem mbokki taalibe yi di jégalu bu baax it nag ci guddee bi bi ñuy ñëw la ñuy toll fa di dégg sikar si ngeen koy wàccee waaye macha allah di sant maam Thierno ci kàddu ubbi yi di gërëm Baye Mbaye tamit ci leere damay ne daanaka rek doy na ci ku am xel rek li maam Thierno ubbee ak li nga waxtaan xañ na nag lislaam moom wax ci du doy ndax bu doon doy bu yónnante bi waxee ba pare gaa yi noppi waaye ci aadama alayhi salaam ba ci yónent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dama ne lislaam wéyut di wax ñuy wàcc ñaata téere wàcc 104 téeméer ak ñeent ku ci nekk lu muy wax fexe ba feeñal lislaam rek yónnante bi mu fi jógee Cheikh naa Cheikh Amady Tidiane bind na doyut ay taalibeem bind nañ doyut sëñ Tuubaa bind na doyut ay taalibeem bind nañ doyut ñun ñi it ci mbind mi lañ bokk Cheikh Moussa bind na dañ ne ko lii nga woote ñu ko daan woote dañ daan bind téere mu ne bindati fi téere yàq képp la sëñ Tuubaa li mu bind kenn liiru ko 7 tonnes 500 benn murid mokkalu liibar boo fi bindee gars yi dañ koo tala liir mun leen samay téere day dox di wax da nga naan dama ne ñu ne ñun ay téere Cheikh Moussa lañ te boobay téere bu mag bi ko koy téere bi yàlla bi moo tax kon ñu bëgg mboolem kuy dégg kàddu gi nga dégloo ñu xel parce que xol yëpp far nañ ku dut murid tijaan nga boo du tijaan ibaadu nga boo du ibaadu laayaan nga boo du laayaan xaadar nga bu ñu waxut ci Abdou Khadir Jilaani nga wéddi yàlla la ñuy waxal laa wax mi moom Cheikh Abdou Khadir Jilaani moom sëñ Touba moom yónnante bi kooku lañ ne lañ ko jaam ñu xam kon na ñëpp déglu xam ne ki lay defal toqantalu man niyu xëy def la jëmm nga mat 70 kilos ci dukkat di wër réew mi te poids bi doo wax diisal na ma ki taawu poids bi kooku lañ bëgg jaam ñu xam ko na ñëpp déglu moo amal suñ ndey yi amal seen ndey yi amal suñuy sëriñ amal seeni sëriñ moo gën a yee ci yéen dafay yell ñu wax ak jaam ñi jamono dëgg ak li leen di jëriñ nekkuñ fi di wax parparloo gis nga nit ñi Sénégal dafa am problème bu am gis nga policier bi taxaw ci feu bi dama ne créer embouteillage war ko faa teg dañ ko wax pour mu débale ko circulation bi waaye bu fa nekkee di créer embouteillage dañ ko fa war a jëlee sëriñ si dañoo toog ci tarixa yi wala jël jaam yóbbu ci yàlla pare bëgg a yemal jaam ci seen maam wala seen baay sa maam du yàlla sa baay du yàlla yàlla lañ wax mi amal sa maam amal sa baay kooku lañ wax ne nañ ko xam du suñuy wax waxi yàlla alayhi salaatu wasalaam moom lañ ne mooy xayrul alamin waaye moomut nit ñi jaamuwuñ ko ab jaam la loolu mooy li ko gën a neex ci liñ koy bàkkee abduhu wa rasuluhu kon ndéem moom ab jaam la keneen kuy kaala wala ngay takk weer kenn du la jaamu yàlla la ñuy jaamu laa wax mbooleem sëriñ bu toog ci tarixa nag te mënoo yeggale jaam ci yàlla tarixa bi nga toog dañ ko war a màbb du dëgg l'islam li ko tax a ñëw mooy jëlee jaam ci lënd mu réere yàlla yóbbu ko ci leeru xam yàlla lii mooy dëgg alayhi salaatu wasalaam bi muy am ñaar fukki at ak juróom lii màkka moo ci gën a jub garaatu al amin kañ la ci jot garaatu Mouhamad al amin bi muy am 25 ans la ci jot yéeféeri gëmuñ ko waaye ku ciy denc lu bañ mu yàqu moom nga koy dénk kon mu ngi commencé defaru di waaye taxul mu gën nit ñi de
dañ ko jàppe woon seen mbokk rek mu nekk fa di xencu mbaax gis nga ca foofa la doon commencé wéet di xencu mbaax ba xëy am ñeent fukki at ci la doog a doon jullit parce que ci la leeru lislaam doog a wàcc ci moom mu teg ci fukki at ak ñett julli gii ñu jàppee ne ku ko defu doo jullit defu ko kon ku ko ciy roy yónnante bi da ngay bàyyi ba am 53 ans doog a julli doonub jullit ak doonub jullikat du benn maa ngi laaj ñi jàng arab ne leen ndax lislaam jullit lay firi lislaam firiwut jullit boo ne lislaam nag ñu ne jullit lislaam laa wax liy baatu lislaam te nga xam ne nit dina jullit te du ko am lislaam firiwut loola kon baat yi nañ ko wooyee lim doon fireeku ko nit ñi xam ko yun ci ma mel lislaam la woote yaa ahlal kitaab ta'aalaw ilaa kalimatun sawaa'in baynanaa wa baynakum an laa na'budu illallaah wa laa nushrika bihi shay'an yéen borom téere yi bi mu koy wax ban borom téere la doon wax Sëñ Tuubaa la doon wax wala Cheikh Tidiane du ñooñ de pourtant am na borom téere yu mu woote ñan la du ñii la doon waxal am na kon téere yu fi jiitu woon xàq sa kon mu ne kaalaat ñu bokk yemoo ci benn baat bii ma leen di woo man yónnante bi man mi leen ciy woo ak yéen ñi ma ciy woo ñoo ci bokk yem yónnante bu seedu toon laa ilaaha illallaah du doon jullit laa la wax ah waaye lu ñu wax yàllaa ko wax dëgg rek la ñuy wax kon loolu mooy def nit jullit mu ne kaaleen yéen ñi ma ciy woo ak man mi leen ciy woo ñoo ci bokk yem ban baat lañ bokk yem Sénégal boo yëkkatee burdu tijaan yi jël boo yëkkatee jësbu murid yi jël nga yëkkatee beneen xaarit yi jël ban baat lañ bokk dajee mooy kalimatu laa ilaaha illallaah te mooy def nit jullit dama ne jàkka jaa ngi ki nanguta seede laa ilaaha illallaah bu ñëwee jullit am na julli bu weer koor jotee bu wooree am na ko kon lan mooy def nit jullit baat boobu moom la yónnante bi mànge taxaw yëkkati ko ci màkka arab yi dañ koo xamoon xam nañ ni laa ilaaha illallaah di tekk parce que laa ilaaha illallaah boo ko waxee te muy dëgg àdduna day tukki asamaan day dàmbeeg suuf nit ñi dañ fiy jóg montagne yi day xar bu fekkee wax nga ko te muy dëgg laa boo ko xamee loolu la ñuy wut ci sëriñ loolu la yónnante bi doon wut ca xaaru Ira moo tax foofu la tasawuf taxawee dañ naan sariya lañ yox déedéet l'islam sariya moo ci mujj yow yaag sa yére yi ku fi mujj bi ngay ñëw loo indi sa yére yi sariya la koddaay la taxul du yow waaye moo lay tax a rafet nag koñ bi buñ la xamee nga xëy sumi sa yére ñu naan ñëppay daw dugg ci kër yi pourtant noonu nga mel mooy dëgg de yére yi defut dara sariya ngóog dàll la mbaxana la kaala la ak ay ak tubéy ji nga sol yow yaa koy yóbbu waaye moom yóbbuwut la yaa koy yóbbu waaye du moom moo lay yóbbu yónnante bi dafa fexe wut l'islam ba pare xam nga nit tey jii am na ñoo xam ne bàyyi daam li mu sol dafa rafet jóor ko fii wala nga soloo ko xar li ma sol rafetul man maa rafet yàlla nit la bind ci wala xadd karam naa bani aadama taar boobu ci moom la ko def moo tax mooy solu taxaw ci seetu bi naan ni ma jantalee ni ma taaroo ni ma jongamaa loolu nit la kon baat boobu moom la yónnante bi woote ci màkka ñu ko jëy wuuti mu naan leen aslim taslim ku jébbalu mucc moo tax njébbal déparé wu tey l'islam diinay jébbalu la inna la siina yu bàyyi xoon a ka innamaa yu bàyyi xoon allaaha yadullaahu fawqa aydihim la wax xàq saa l'islam diinay jébbalu la moo tax boo ne damaa jébbalu ku jébbalu doo doon jullit baat boobu moom la tàllal ci màkka soxna Xadija nangul ko Ababacar Saddeex nangul ko ak saaba yi mboolem ko nangul ñi ko bañaloon lan lañ weddi woon weddi wuñ julli laa ilaaha illallaah lañ weddi parce que laa ilaaha illallaah mooy màbb xërëm yi ñu teg kennal yàlla te loolu lañ bañ te l'islam looloo ko tax a ñëw xërëmi démb yi nag ay yett la woon ak i nag tey ay nit laa ki sant xërëm yi ci réew mii xërëmi démb yi boo goree pënd mooy génn xërëmi tey yi boo goree deret ay génn lépp lu dox sa digganteeg yàlla xërëm la laa la wax moo tax nga ne sëriñ bi damaa doxal saw sëriñ bi dafa war a nekk sa digganteeg yàlla jokkuwaay la war a doon nit lu dox digganteem ak yàlla xërëm la bokkaale lay doon lii la yónnante bi sampee l'islam fukki at ak ñett julli doog cee wàcc waaye balaa loolu lu ñu doon jaamoo yàlla soxna Xadija bi muy génn àdduna ndax julli wàcc na fu ñu koy boole ah kon nañ fexe xam yàlla ba pare
te yàlla moo bëgg ñu xam ko parce que loolu la wax yónante bi yàlla da koo sant mu xam ko fahlam annahu laa ilaha illa allahu wastaghfir li zanbika xamal laa ilaha illa allah ndax xam ngi mooy wax ko rek yéefar yi woon ci Màkka mën nañ koo wax di arab yi yónante balaa mu leen wax laa ilaha illa mën nañoo wax laa ilaha illa waaye nanguwuñ ko moo tax mënuñ koo xam googu nag moo tax tariqa tijaan ñëw moo tax tariqa murid ñëw moo tax tariqa xaadir ñëw moo tax yónante bi xare rey ñu rayal ko ngir mu taxawal lislaam léegi nag tariqa su ñëwee fekk yónante bi woote ba dem nit ñi tabaxi jàkka mën a julli mën a woor mën a natt asaka suñu amoon paasu Màkka dinañ dem ci sëriñ bi di ko yëg boo demee ci sëriñ bi ne ko jox laa sama bopp loo ko joxee sa bopp jàng ba mokkal alxuraan te sëriñ bi xamu la nga xëy dem ci moom ne ko jox naa la sama bopp wala dama lay ñaan wirda bu dee tiijaan nga da ngay ñaan wirda salaatul faatiha sëriñ bi nga koy mokkal da koo yëg bi ngay mën jawharatu kamal nag astaghfirullah bi nga koy mën yëg na ko laa ilaaha illallaah mënoo ko wax dem ci moom boo demee ne ko même wirda bi lu mu lay may mokkal gi da koo mën a nangu ba la koy may lu mu lay may lan la kenn du gën a doon tiijaan Cheikh naa Cheikh Amara Tiijaan dafa jàng ba dënc réew nee nañ bi muy am fukki at ak juróom-ñett luy ñuul ci këyit xam na ko wër na fanweeri góor ak nangam li mu doon wër lan la xam nga warutoon na njàng de wër gi mu wër moo tax keroog ba mu féegee ci ko xamal ku mu dem te xamoo ko mën na fa ñukk ni yekk mu naqari seeti sa morom moo tax mu wër fanweeri góor moo tax nii ma di jaalu la woo ma jaalu nii lu wan naa lu waxtal xam naa góor yàlla da ko war def dañ koy testé moo taxoon sëñ Tuubaa ne waxta bi rijaala xabla suhba wala tusaam xaburan aw saarax ba na ngeen testé sëriñ si na ngeen leen càmbar na ngeen leen examen bu ngeen ànd ak dof bu leen ànd ak koo xam seen alal la xemam sëriñu tey poosu taalibe yi dong la ñuy xool xolu taalibe yi mënuñ ci dara lii mooy dëgg di ki dàq joxe addiye bu ñëwee ci néegu biir bi lañ koy dalal boo yoru dépense ni man ci mbaar mi ngay toog looloo xew yéen ñëpp a ngi koy gis Cheikh naa Cheikh Amara Tidiane bi mu demee ba dajee ki koy yeggale ci yàlla ci la tëgg salaatul fatiha lu muy joxoñ allahuma yow yàlla salli yàlla na nga dolli xanaa seydinaa sunu sang bi muhammad il fatih moom mu ubbi li maa uxliqa la tëju woon waa lu tëju woon xanaa dooma ne yàlla bu fekkee dafa tëju caabi bu néeg bi mu tëju caabi ji ku koy téye te Cheikh Tidiane bu ne tijji rek tëju amoon na lu tëju woon lan la gannaaw Cheikh Tidiane lañ ko tijjil mën ngaa nekk si yaatu lu la tijji tijjee ko tax a ñëw moom Cheikh Tidiane tijji moo taxoon mu sol daalam keroog ba mu ko amee lu commencé tijji tariqa Tidiane taxaw moo tax kuñ tijju mokkalal salaatul fatiha mënal mbooleem téeriñ bi ni doo Tidiane parce que yeggoo ci yàlla te yegg ci yàlla tax a jóg tariqa bi aw yoon duñ ci dëkk aw yoon duñ ci tabax kër yoon pour jaar ndakaaru gi du ñëpp bëgg ñëpp fay bëgg kër yoon yi du ay bayal yi tax ngi bayal 30 mètres nag ay suma fi defoon kër waaye doo ci tabax parce que jaar jàll la tariqa yoon la yoonu Tidiane li ko tax a jóg mooy yegg ci yàlla yaa xam koo mën a doon yegg ci yàlla rek ko tax a jóg Seydi Aj Malik lan la woote fii bi mu doon noo tariqa Tidiane lawlaa sukkoonul aalamina li xayri yi la ra'aw hiyaanan fa ilaahul xarib su nekk toon nit ñi jeng gi jeng jëm ci àdduna fal ilaahun xaribun te yàllaa ko njëkk a wax inni xaribun la wax ujibu daxwata daay isaa daxani alquran la maa la jege moo tax mu ne maa la gën a jege sa buumu xol gis nga kii wuy ci sa biir yàlla nee na maa la ko gën a jege moo tax Mbaye Thiam wax na ko Cheikh Moussa wan nañu wurusam wi suñu wurus wi la ñuy wan wurus bi Cheikh Moussa defe ko ci ñun yàllaa ko def ci ñun al insaanu nag fàttakat la ñu ñëw ci Cheikh Moussa fàttale ko mën a kaam fàttali leen diggewut dafa joxe sëriñ bu la fi digg àjjana amu ko sëriñ si 10 000 seen poche yee gën a jege di taalibe yi neew ñu dee xiif génnee locataire sëriñ bi Sénégal doo ngay gis sëriñu milliardaire yónnante bi daanul fanaane dépense xanaa royuñ ko roy gi moom loolu bokk ci xanaa day yor benn dépense ak njabootam nga ñëw laaj ko mu jox la toog xaar yàlla sëriñ si seen compte banque yi ay milliards a ci nekk taalibe yi di dee xiif ñu leen dig àjjana dañoo xam fu mu ne àjjana bu doon bâtiment bu ñu tabax ma ne yàlla Tidiane jox ko paanu ndox murid jox ko pont Baye Fall jox ko findi fer laa wax bañ koy séddee xamuñ ko sax nag ñun ñu ko xam wutuñ ko àjjana ñun xam nañ ko wutuñ ko laa wax ñun yàlla la ñuy wut ku ko xam doo ko wut àjjana moo war a daw topp ci sa ginnaaw waaye bâtiment bu ñu tabax la pour kan du pour xar yeeg bëy yi pour nit ñi la sa kër gi boo ko tabaxee ba mu pare ah boo ci dëkkul lu ciy dëkk mboo di kaña yi te pour nit la kon leer na ajana du pour ajana jaam waru koo sàkku nit moo war a liggéeyal te ajana ko boo ma dëkkawul ma ràpp sëriñ si li ñuy diggee amuñ ko Cheikh Moussa diggewul ajana kaa leen ma xamal leen yàlla xamal leen nuñ koy jaamoo
ngeen dem jaamu ma jaamu ëllëg yow ma xiyaam ku dee yàlla fay nee na su ma la xamee la yàlla ngay fo boo dee yàlla rëq sa ndigg te kenn du ko faj laa la wax kanamu yàlla ay jaama fa ne borom amu fa benn tribunal la benn borom a fa taxaw ku fay sëqan moo lay joxañ kii lañ wax ne nañ ko xam bari na loo xam ne ñu ngi koy wax ci tarixa yi du dëgg laa wax dañ ko war a màbb sëñ tubaab lii la fi fekk jàmmaarloog moom moo tax tubaab bi yóbbu ko tubaab bi xëyut yóbbu ko ay julli ni moom ak kalaame ndax li muy wax arrangé wu leen te tawut nit ñi saxalul leen bindul leen daf leen fee fekk dañoo woote wu dëgg mu woote dëgg nit ñi topp ko Baay Ñas barki démb donc la woote ci Kaolack nee na lu dul Ibrahima Ñas biir na laa déggut lu mu doon woote dafa wooteel Alaaj Abdalaay dafa wootoon ci askasu ñeseen ci yàlla la woote yàlla mi mu wooteel nag dama ne du dee du ràpp du làqu amul kenn ku naan ci man la yem Cheikh Moussa dafa nañu daraay yàlla tàmbaleewut fenn yemut fenn xajut ci kenn képp ku ne man rek la nee ko da ngay sóob yàlla nee na fi lu yàgg te ñëwoo te da nga fiy jóg te yàlla wéy di nekk gars yi di ko xamle sëriñ suñu sukk jaayanteel nañ leen laaj yàlla boo dee murit nga ki nga jaayanteel tey laaj ko yàlla jantub démb du wool póotum tey boo ne sëñ Tuubaa nga ne ko sëñ Tuubaa Seex Rafaa la ko laajoon yàlla jox na ko kon addiya ji nañ ko dencal ko sëñ Tuubaa bokk tooli xel xom yi nañ ko bàyyi dencal ko sëñ Tuubaa tey lañ koy bàyyi kon li ñuy laaj tey lañ koy laaj kenn ku ne sëñ Tuubaa mu ngi ci jamono sëriñub texe la sëñ Tuubaa jaayutoon pàkk bi texe gi la doon jaay texe nag duñ ko def ci bâtiment ci jëmm lay ne Tuubaa texe li xam din ñeel na jaam muridin bu namm saadiqin te dëggal lahu moo ñeel na ko bi xidmatin ci xidma aw bu hubbin aw hadiyaatin sëriñ si nag addiya ji dong lañ soxla yi ci def mënuñ ko moo tax waaye addiya ji moom dañ koy encaisser lu bari parce que seeni projet bopp moo leen intéressé dama ne projet yi bokkul ak projet bi projet yi seeni kër yi ak seeni oto yi mooy projet bi mooy jël jaam yóbbu ci yàlla lii la Cheikh Moussa wax laa wax dafa ne bàyyi leen li ngeen may defal te laaj ma li ma leen yoreel waaye kii kenn du moom te li mu wax biñ ñëwee def na ko bi coow li baree dafa ne ku dégg li ma lay wax bu fekkee jullit nga gàddul kaamil alxuraan bi indi ma wan la ci li may woote wala nga gàddu hadis yónnante bi ma wan la ci li may woote bu dee tarixa gëm sëriñ ba nga gëm téere yi bind ñëwal li may woote ci laa la koy wan soo jàngut te nekk am xel ñëwal li ma lay wan ma wan ko ci sa xel mi li muy wane yàllaa ko def mu ngi ko def ci yow soriwut li ñuy wax soriwut jege na nit ñi jàng nañ ba dënc réer waaye xamuñ yàlla da ngay wax yàlla ñu ne la julli yàlla julliwut julli gi yaa koy def waxtu wi ana julli jëmmi julli bu ñu la laajee foo koy fekk bu ñu waxee yàlla nga nañu téere bi du yàlla waxi yàlla mbooleem ponk yi nit a koy jëf waxuñ loolu yàlla mi santaane loolu moom lañ wax waa biir téere bi soo fekk ko ci almaaw mooy lan ndox téere bi dina dugg ndox bu duggee ndox rek yàqu fekk ko ci sajara garab dafa xaj ci téere bi suuf nag wala ard yow téere bi tegtal la ko boo ko soxlaa tëj téere bi yàlla mi amal suuf amal asamaan amal garab amal ndox mi ñu ne allah nga ne ci téere bi la nekk yàlla xajul ci téere waay alqalbul insaan mantilatullaahi yàlla nee na xajuma sama asamaan xajuma ci suuf waaye ci xolub jaam bu set laa xaj xol nag ndox ak saabu jotewu fa nit dafay yeewu te bëgg teg dil yàlla moo gën a xam ki mu bind bi mu koy wax malaaka xam na ko xam ne gis nga ndox mi ngay naan bu doon jaar ci sa xol bi nga ne moo koy raxas waaye yàlla da koo séparé du ci jaar feneen la jaar la raakool bi nga xam ne pour naan nga boo safee saw dem génnee ji ko waa man ndox mooy raxas xol boobu ndox moomu moo taxoon yàlla na ko yónnante bi innaa naka ñun ak tey naakal jox nañ la waxut ko dig nañ la luñ la jox kawsara fasali nga julli li rabbika sa borom moo tax képp koo xam ne naanoo ndoxum kawsara mënoo julli laa wax julli dafa taxaw ci ñaar dafa taxaw ci kitaaban maw xootaa moo tax ñu doon julli gaye pare nañ dañuy dem tëddi yéen ca tàkkusaan ba léegi nekku leen fii lu ci gën a yomb boobu dañ koo waxtul waaye bi nga jullee gaye ba bi nga war a dem julli fajar xanaa waroo jaamu yàlla bi nga jullee tamit war a julli gaye nag kon kooku dañ koo waxtul baax na waaye dañ ne la julli du jaamu yàlla yow yaay jaamab yàlla yow nag boo xasee ba nekk jaamab yàlla loo defati muy jaamu yàlla waaye nan ngay jaar nag ba nekk jaamab yàlla looloo yëf yi loolu tax ñuy wuti sëriñ looloo taxoon saaba yi dem jaayanteeg yónnante bi da ngay fexe nekk jaamab yàlla boo nekkee jaamab yàlla boo demee ci marché ba di jaay sax di jaamu yàlla boo toogee ci machine bi di ñaw di jaamu yàlla laa wax boo toogee ci volant oto bi di dawal di jaamu yàlla nga yor sa caméra di filmer di jaamu yàlla waaye loolu nu ñu koy defee xam-xam rek moo tax xam-xam mënta ñàkk
sëriñ siñ akki nañ leen laaj yàlla juruñ ñu jënduñ ñu jàppeewuñ ñu toolu xare li ay dëgg de te sëriñ si nag Sénégal ay naxaate dafa am de famille bi war a doon sëriñ famille bi war a doon taalibe loolu yàlla wax ko fenn am na ñoo xam ne seen bàyyi ñoo nekkoon médecin nekk hôpital principal biñ leen formé ci médecin bi seen bàyyi dee ñeme nañoo taxaw ci buntu hôpital bi ah waaw lu tax nag léegi ñu ne kii bu bàyyam nekkee sëriñ rek sëriñ la war a doon boo ko sàkku doo ci jot te pourtant gis nga maçon yi démb yi maçon tey leen dàq tabax fuuf paa yi démb ay sàkkat ci lañ doon dëkk tey gars yi gis nga ay gratte-ciel la ñuy tabax lu tax waxuñ maçon yi dee démb ñoo ñuy tabaxal ah li ñuy wax dafa leer laa wax mu ngi nii nekkuñ ci di maslaa nekkuñ ci di neexle wuy Cheikh Moussa ñàkk koy ça ne fait ni chaud ni froid dégg nga Cheikh Moussa kenn ku ci ñëw sa li ngay fay jëlee yow lay jàmmal gis nga daal jox la dépense mën naa am boo bañee dem marché ñu demal la marché ndugg toggal la boo bañee dugal sa loxo ci bool bi mën nañ la dugalal raxasal la nga bañ ñu tibb sexal la waaye saa xam ne wax ne kenn ku nekk koy yaa koy defal sa bopp jaamu yàlla fardu hayni la du fardul kifaaya nit nag mënta xam mënta jaamu yàlla te xamu ko tabaski gaa ngi ñëw ku ci am jesneer looy tànn da nga koy joxoon maçon lu tax nga jox ko tailleur ba xanaa du xam-xam jàkka ji ñu taxaw nii imam bi lu tax ñu jiital ko du xam maçon bi tabax kër gi lu tax yàlla ne bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu ñun nañ ko jaam léegi ñun dañuy dëggrante bopp ak yàlla moo ne soo ma xamul mënoo ko yàlla lu mu ne mënoo ko laa wax fanaanal ci jàkka ji fanaanee naa fa la gannaaw xamoo yàlla da ngay sport rek waaye jaamu woo yàlla bu fekkee da ngaa woor da ngay xiif moo caama nga koy wax xiifal nga nekk bu dee da ngaa dem màkk da ngaa tukki mu ngi ñëw ñu ngi nii bërki léegi da ngay dégg gaay boo asaka da ngaa maye rek waaw da ngaa maye da ngay xam ki nga koy defal ak jaa ngi nii ñu ngi waaj gars yi dañuy dóor xaalis jàmb sax dem ajee ji ko ñenn ñi gañ a exhibet dem ajee ji ko lii la yàlla wax moo tax bàyyi dem nañ ñëw soppi na tuur waaye soppi wut jikko ana allah ji nga wuti woon allah ji soo ñëwee ñu ne allah ji tuur la ñu koy soppi mais allah ji yàlla ji nga wuti woon ndax indi nga ko ah gars yi bu ñu demee màkk ba ñëw ku ñuy doon ki ñu doonoon dong ana allah ji mu ngi ca làmb ja rek ana allah ji mu ngi ci soirée ba waaye yàlla boo ci demee ba dellusiwaat dama naan doo dem ca làmb ja doo dem ci soirée ba kon allah ji waaw li ñuy wax dafa leer baatu wolof la mais xoola xam-xam bu weex tàll la moo tax ki ñu àndal naxewut ñun ñoo ci des moom wàcc na de li mu wax dafa leer laaj leen man li ma leen yoreel ma jox leen ko joxuñu yoreeluñu kër yoreeluñu oto yoreeluñu ay soxna xaalis bii ñuy wax ku ci bëgg da ngay takk sa ndigg liggéey lu ci sa wërsëg nga jot ko loolooy dëgg yàlla la ñu yoreel yàlla moom la ñu Cheikh Moussa yoreel bi ñu ñëwee xamal nañu ko xam nañ ko wan nañu ko gis nañ ko dañ koy jaamu te dooduñ ko mooy li ñu bëgg nag ñuy maslaa ci tarixe di leen ko wax sëñ Touba yàlla la wooteeloon sëñ Cheikh Rafal bi ko sëñ Touba jàppee dafa xëy na rëkk-rëkk sar-sare a yàlla mbaa jàmm ngam nuyutoon sëñ Touba de yàlla la wax dama ne rëkk ci Bàmba mu ne ma rëkk ci yàlla ma ne sar ci Bàmba mu ne ma sar yàlla sar-sarale moo tax sar-sarale moo tax charia sar-sarale la daa am benn góor yàlla bu ko wax bi mu ko waxee dama dégg bi mu ne sar-sarale ma ne ko ay li nga wax ëpp na de dafa ne sariya sax sariya ay sari neen la ma ne ko mu ne ma dee da ngay sar ci lii rek boo ci jógee saraat ci leneen gis nga baatu wala fi ni mu ko defaree boo ci sar rek taxaw da ngay saraat rek léegi boo ko waxee ñu ne da ngaa saaga amul yow miy dégg yaa dégg lu ñaaw gis nga am na cër boo xam ne ci jëmm ji ki koy tudd ñaawal ko ne dafay saaga moom moo ko jàpp rek waaye jëmm ji moom yow sàkkoo ko yàlla mi ko sàkk xam na ne rafet na te mënoo koo ñàkk boo tuddee nopp bi du ma mer nga tudd tànk bi du ma mer cër bi li ñu koy warmaal di ko nëbb bu ma ko tuddee nga mer da ngaa xamul rek cër bi waxul la noonu laa tudd di yaa ko bëgg a xàmme jëmm tuddee ko bu bonee dagal sànni góor yàlla fii la war a nekk ñu defar déggam moo tax ñu ne wax ñaawul waaye dégg ñaaw kon ki ci yow di waxee ci yow sa kàddu di déggee ci sa nopp di gisee ci say bët di jàppee ci say loxo doxee ci say tànk kooku la ñuy defar kooku dañ ko naan seppeet dindi ko ci biir jëmm xool diagnostic ko xool maladie yi ci nekk ñu dindi ko ba pare delluwaat ko ci biir jëmm ji mooy opération bi Jibril defoon yónni ci am na sallallahu alayhi wasallam dindi lumb bi wextaan woowu moo tax boo reyee xar ñu ne na wextaan wi dëñ bu tojee yàqu kenn du ko lekk wextaan wi ci nit a gën a wex mooy tax muy sàcc bu tojee ci diine dina yàqu xam nga loxo bi moo jël waaye ndax loxo sàcc kon nañ defar kii sàcc rek làmmeñ wi
ku saaga ndax làmmeñ la ah kon kooku la sëriñ bu mat sëriñ mën a di defar ki toog ci jëmu chauffeur bi xam nga oto bi su defee infraction alkaati bi oto bi lay waxal wala chauffeur bi xàkk saa kon li may dénkaane mooy kàddu yaa ngi gudd nañ gën a takkuwaat góorgóorlu xam ne ku am lu jafe da ngay xam ne lu jafe nga am te li ñu am moo gën a jafe ci jamono gis nga soo yoree ay milliards may ko say bokk nëbb leen yàlla yóbbu nga leen sawara laa wax boo yoree ay kër jox leen ko xañ leen yàlla yóbbu nga leen sawara wax leen yàlla moo gën ci ñoom tey moo gën ci ñoom ëllëg ndax milliards yi lu mu bari bari dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem fa mu yem nag fa nga jàpp ne fa la yem yàlla moom tàmbalee foofu te foofu la dalee jëm kaw kër gi da nga koo tabax dëkkee ko li muy yaatu yaatu 7e étage benn sa bàmmeel rek nga ci am nit ku nekk sa bàmmeel ngay fanaan da ngaa mën a tëdd noor ci lal yi ci néeg bi yëpp benn place nga am mooy sa bàmmeel moo tax ñu ne la soo njeganoo soo njeganaayoo sa ndeyjoor nit ba fu sel mu njeganaa ndeyjooram bàmmeelam bu mu xaar bañ gas ñu dugal ko ci suuf moom ki mu doon nii lay doon bu duggee bàmmeel ki mu doon lay doon kii xam ci moom mooy xam bu duggee bàmmeel kii xam ci moom mooy xam yow nga tëdd di nelaw ñu laaj la xamoo nga bëgg boo dee xam foo koy jëlee nit ñi nañ bàyyi caaxaan waaw dee gën a for nelaw di yow ci nelaw nga tiit rek ñu laaj la nga ne xam ma nga bëgg a dee ñu laaj la nga xam yàlla xamoo ko ci bi ngay dund ñu yee la ciy nelaw xamoo ko nga bëgg boo dee xam yàlla foo koy xamee nañ fexe xam yàlla te jaamu yàlla ñun problème mu tariqa tënkuñu Cheikh Moussa l'islam la wooteel buñ xamee l'islam nag buñ dajee ci pénc yi mën a waxtaanee yàlla dégg nga ñun nekkoon fii di wane Cheikh Moussa mos ta wane boppam yàlla la wane waaye dañ koy delloo njukkal nag ndax ndakaaru la ñu fekk ci biir capital li sëriñ si gën a rek yàqul xëy yàqul ngont jàpp ñu ci loxo ne ñu yàllaa nga ñu xam ne yàllaa nga mën a toolam baa ngi ñu xam ne toolam baa ngi mën a njëfari yu lañ cey liggéey lu ngeen ci amul yéen a xañ seen bopp patron bi lay jàngal ñaw daal li mu mën ci yow mooy xam-xam ak njub waaye teraanga ji lay may dara ci métier mi boo takkut sa ndigg yu sonn doo tedd de jaamu yàlla noonu la yàlla Cheikh Moussa xamal yàlla dong la ñuy def bu ñu xamee yàlla nañ dem jaamu ji yàlla kon képp kuy dégg kaddu gi kaddu yërmande la du jaay xam-xam ñun amuñ xam-xam damay wax man sant Cheikh Moussa man maa ko war di gën di def ndax man suñ may jox kaddu ci jotaayu l'islam may wax grâce à Cheikh Moussa damay wax nit ñi boo demul daara ja jàngoo dañuy wax waroo wax ci l'islam man ñi jàngee ba keer laa gën a ñeme parce que la connaissance et l'apprentissage c'est diamétralement opposé bokkuñ fal xelmu laa bi kasat riwaayati waaye bal annahu nuurun ma'a diraaya liñ la nettalil bokkul ak li nga xam te gis nga li nga jàng téere yëpp dañ la koo nettalil moo tax da ngay dégg benn waay bu naan risaala li mu wax yow doo risaala yow loo wax yow doo risaala borom mursid li mu wax yow doo borom mursid waxal yow loo wax da ngaa war a wax borom mursid lu mu doon waxee du gémmeñ yow de yàlla defal la ko ci kum wax ci yàlla yow doo wax ci yàlla yow Cheikh Moussa dafa ne yàlla daa wax yoon ci yàlla Momar wax Cheikh Tidiane wax Sëñ Touba wax ma wax ñu nit dañoo wax ci waxam ji lañ waxee nag kenn ku ci nekk borom mursid wax làmmeñ dong la yor wax ah yow yàlla defal la làmmeñ doo wax yaa ngi wax kay da ngaa waxut mu jëm ci yàlla gaa yaa ngi wax di waaye lu ñuy wax yéen a ngi koy dégg waxi neen rek moo tax ku ci waxi neen daje gémmi neen rek yéen a ngi koy gis yàlla fi ñu jàpp ne fa lay dumaa ak fi muy dumaa bokkut suñ sawara bokkul ak sawaraaw yàlla suñ sawara bokkul ak sawaraaw yàlla moo tax nag lii yëpp ndànku nit ñi rek la ñuy def balaa ñoom maam mu dugg ci loolu la ñuy def kon jaam ñi nañ xam ne yàlla moo leen amal moo leen amee ki def toqantalu man yu di tajjali xalaqa samaawaati wal ard fii sittati ayaam summa stawaa alal ars xalaqa bind na samaawaati asamaan wal ard ak suuf fii sittati ayaam yi ci juróom-benni fan lañ wax waaye yàlla bi muy wax lii fan mooy lan bu jant duggee génnee ba so weer génn ba dugg mooy benn fan yàlla bi muy wax lii jant ak weer amut kon ci lan la ko bind kon du fan ñun loolu lañ xamee ci fan di kon ci juróom-benni fànn fii sittati ayaam summa stawaa ca juróom-ñaareelu fànn ba mu yemoo ca xarasam ga moo tax gis nga bis yi juróom-ñaar la juróom-benni fànn dafa am juróom-benni cycle juróom-benni melo yum lay wan ne la ci la tëggee asamaan ak suuf kooku doomu aadama lay jàngale gis nga day départ ak yow ci toqantalu man yu bu accepté ci congélateur bi rek mu départ ak yow jógee ci maqam boobu dem ci lumbu deret 40 jours la fay def ñeent fukki fan yooyu bu jógee mu dem ci suuxu yàpp ñeent fukki fan noonu lay dem tabax ay yàq ay doj ci biir
indi ay sadit indi deret indi ba juróom-benn yi mat gis nga juróom-benn fànn yooyu soo ko calculer 8 mois yu topp lay doon 40 jours mujj yi nga indi muy juróom-ñaareelu fan bi ci lay doon 9 mois moo tax su ci yeggee rek juróom-benn fan su yeggee boo demee hôpital dañ naan baare na da ngay séentu sa bis kon kii ki muy jàngale kan la kookoy àdduna moo tax waxtu woo déggee jamono wala borom jamono rek nit nga jàkkaar lool moo tax yàlla ne bu leen ŋàññi jamono ndax man yàlla may jamono kon fu mu koy doonee kon kii la ñu Cheikh Moussa xamal xañ na Kéba ñu ngi lay sant kàddu yi mu ngi gudd ku am lu jafe da ngay xam ne da nga ko am Cheikh Moussa dem maa ngi koy wax ci bi ma demee cant yi Kaarang ma ne leen dañuy daje koo xam dafa dem ba war retraité mu mel dafa doog a xëy te mbooleem li mu am toogut booy wootee yàlla doog koo am ma yëkkati ñetti kàddu ne leen ñett a ngi jàng xam jéem mën wut am ndaw la ko yàlla dégg mag bu jàngee du xam bu wutee du am bu jéemee du mën xam nga lu mu mën sàmm lam amoon bu fekkee amoon na xam-xam ba muy ndaw bu màggee da koy sàmm bu fekkee lu amoon na am da koy sàmm bu fekkee amoon na métier da koy sàmm kon ndéem Cheikh Moussa dafa nekk ndaw mbooleem garaat yi yàlla mu wax ne am na ko xoolal gaa yi ngay dégg mu ci sëñ Touba yónnante bi Baye Niass Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Hadj Malick ñoom ñëpp li ñu am ci ndaw lañ ko amee kon ndaw la yàlla tànn soxna yi koo ci bëgg may borom kër lu mu bëgg ah état bi kum soxla booy màggeen mu retraité amul ci yow soxla ñëpp ndaw lañ soxla armée bi ndaw waaye yàlla lu tax nga bëgg mu soxla mag kon suñ ndaw gi Cheikh Moussa bu ñu xamalee li gën a riis nañ ko delloo yàlla li ma bëgg a jàngale rek mooy bu ñu yoxi bu ñu yokkat bu ñu yoxi bu ñu yokkat dibisee mu ngi ciy jàngale démb dama toogaat ba mu yàgg ma ne dëgg ñun li tax ñu mu ne da ngay xool nit koo xam ne dund na fi 60 ans boo wàccee 8 heures ngay tëdd yow boo xasee ba tëdd 8 heures wala 9 heures boo yeewaatee 8 heures ci suba la te da nga koy boole naan doylu ma nelaw waaye léegi calculer 60 ans 8 heures ci timis ba 8 heures ci suba kon xaaju bis bi da nga koy nelaw kon 30 ans yi da nga koy nelaw dund gi loo ci sàkkoogum bokk la fukki at yi nga foofu bi nga nekkee xale ñaari fukki at nga desee di soo ci xamul yàlla am ci ngërëmam foo jëm ñu ngi nii kon ñun ñii li nelaw doy na nañu gental laal sanc der yi jël baat bi gën te mooy baatu laa ilaha illallah waaw nañu wàññi nelaw yi ay nelaw doy na boo yeggee ci biir bàmmeel da nga nelaw te dootoo yeewu fii du kërug nelawukaay alxuraan moo ne laqad xalaqnaa insaana fii kabadi daf ñoo bind pour ñu ku fi bëgg a noppal nag yaa sonn parce que du barabu noppalookaay yàlla li mu wax looloo am lem ku ko ci mën a naan ku ko ci naan dem hôpital waaye li dàq lem xam yàlla moo dàq lem bànneex bi ci nekk moo dàq lem xoolal tey kenn yàkkamtul kanam yëpp ajana ngay gis ñëpp a ngi bëggee leeru yàlla gi ball moo tax du xam-xam bi ñuy wax waaye luñ ñu waxee la ñun waxande lañ muñ soli wax rek suñu ubbee muy làmmiñam bi ñu waxagul xamuñu woon ne lii la ñuy wax mën naa am ñu ngi doon xalaat bu leen lu ñuy wax fooguñu woon ne sax dinañ waxtaan waaye dafa am ku ñuy waxee lantinoor bii lu mu ci kàddu gi ñu nit da mënta téye diw lantinoor du téye kàddu lantinoor gi sot diw du téye diw ñu nit duñ téye kàddu lii yàllaa ko wàccee ci ñun ñu jottali ko jamono nañ dégluwaat Cheikh Moussa wallaay mooy defar jamono lu fi yàqu rek boo déggee jamono yàqu na suuf si yàqut boppam nit ñee ko yàq nit ñooñu la Cheikh Moussa ñëw di leen defar moo tax système bii ñëw di anti système ci politique bi ñun ñooy anti système ci diina ji système bii gars yi di war a tarixa yi baaxut de nañ ko màbb bakkan lay laaj nag waaye nañ teg suñu bakkan du ci des nag système bii ñuy woote Sëñ Tuubaa moom la fekk xeex ak moom système du nit waaye nit a koy incarné système du nit de waaye nit a koy incarné su ko incarné nag ñi nekk système te système bi di leen defal ay privilège dañ lay jàkkaarloog yow yonente bi dañoo jàkkaarloog moom bëgg a jël bakkanam bi Sëñ Tuubaa tubaab bi da koo jël pour yóbbu ko ku taxawal anti système mu jàkkaarloog yow Jomaay nag nee na jubal jubbanti ku demut ci yàlla mënoo jub sañ naa koo wat ci alquran parce que leeru yàlla gi mooy njub dëgg mooy njub te dëgg mooy leeru yàlla gi ku ko amul juboo boo ko amul doo mën a jubal te jubal mooy leeru yonant bi jubbanti nag mooy sama classe gi alif lam mim rek ñetti masque yooyu nekk ci alquran la ak sax kon wax dëgg yàlla sang bi kàddu yi gudd na ñuy jéggul waat Kéba ñu ngi lay ndokkeelaat di sant di wax ne ndaw nga barab bi nga nekk buñ la xoolee ak say njañ déedéet buñ la xool ku jàpp nekk marché joor di jaabant di ñëw
li nga yor moo gën tissu yi ngay ñaw wurus nga yor li Sëñ Tuubaa waxoon ne li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun jawhar boobu moo fenk ci yow képp ku la déglu nga yóbbu ko ajjana waaye fi nga koy yóbboo gën ajjana ci yàlla nga koy yóbbu yàllaa gën ajjana fuuf kon koo ciy waxtaanal moo xam koo bokkal marché la wala koo bokkal dëkk la tàllal ko leeru dëgg gi mooy ndimbal waaye tàllalee ko nag ci tàllali wi nga xam ne su ko jëlee du ci loru su ko jëlul ci dàkk saa waaye nag li ñuy wax lii ñuy wax nii merde ak merci lañ ci yemale de ki ko wéddi sax ñu gën a koo gëm bu ñu yaakaar dañu maslaa nañ pour neexal la ñu wuy si boo wuy see koy jëriñu ah boo weddee pour kan la kon merde ak merci moo ci yem ci ñun nag lantinoor lañ rek duñ cey diw jàllale lañ ci am kon kàddu yaa ngi noonu ñuy ndokkeel mboolem góor yàlla yi di bëggee jataay bi di sant góor yàlla yi di leen wax ne ni ma koy waxee rek nañ fonk jataay bii waaye nañ fonk jataay yi mel ni moom jataay bii moom la Luqmaan digaloon doomam ji kon amuñ jataay bu ko gën kon ñuy santaat bu baax di ñaanal suñu kilifa yàlla yàggal leen fi yàlla gërëmoon jataay bi sang bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax wax dëgg yàlla ku ko xool xam ne moo doon ndaw di toog ci kanam Cheikh Moussa waaye tey bu ñuy dem sax bu ñuy dox day dox ànd ak ñun buy naaj nga indi parasol mu ne naa bokk toog ndaw ci naaj mi damay wax noonu waxuma ko pour teewaam damay wax ci jàngale yi ñuy jàngal ndax c'est un sage dañu toog buntu këram di daayira asamaan si di mbeccal taw ñu yëkkati parasol te nga mën ko dindil sang mu ne déedéet maa ngi yéen a bokk lu ñu fi indi rek ak ku ñu fi indi ñoo bokk lu ñu ku ñuy liggéeyal di gannaaw nangu ngeen tooy bàyyi leen ma tooy ñu ànd di dem ne nañ ko jëlal taxi mu ne lu ngeen dugg car rapide mu ne nañ ko bokk suñu am oto loolu mooy jikkooy saat xam-xam bi loolu lay def ci nit su la yóbbul foofu rek des na kon nañ jubal ndax ñu mën a jubbante jamono waaxiru ndax ma naa alhamdulilahi rabbil alamin waaye wasalaamualeykum wa rahmatullah suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.